xeexuñu ki téye nguur waaye ni mu yoree nguur ak ni mu sàgganee ba tubaab ëpp ak sénégalais ci biir Sénégal te boo demee réewam nekk fa tumuraange loolu la ñu nekk il faut mu jóge fi te gëm naa ni suñu mag ñëpp loolu lañ doon xeex Cheikh Ahmadou Bamba li tax ñu jëlee ko fi yóbbu Gabon loolu la doon bañ donc nu ñuy def ba suñu alal réew ñu téyel ko suñu bopp lañ cay téye nag moom ngay suuxatee sa mbay parce que tey soo bëggee def tam amoo mënoo mooy nga jël sa avion di wër di lebi ñu lay lebal xaalis di ci teg intérêt te du faj sa soxla te boobu jamono yow sa alal yëpp ñoom ñu ngi koy ñëw di roppet di yóbbu kon suñu xeet yëpp ñun ñu ngi ko tënk ci loolu moom sa bopp yàlla réew mu ne def na fa luy wërsëgu réew mi réew yi nag ëppalante na ñun nit ñi ëppalante waaye Sénégal de gëm naa ni ñaan dañu fii ci nit ñi ñaan nangu na ndax réew moo xam ne am nga suuf soo mën a béy am nga géej 750 kilomètres 718 kilomètres ci géej boo xam ne jën bu baax jën fees dell jën am nga pétrole am nga gaz am nga zircon am nga phosphate fii am nga ay ndaw di ëpp ci sa population ay ndaw yu bëgg a liggéey ndax ndaw bu jël gaal ba di risque dundam bu amoon lu mu liggéey fii toog réew moom lan moo ko manqué dara kon suñu problème yëpp foofu la ñun suñuy xeex loolu ñu tax a xeex su du woon loolu kenn duñu dégg ci politique